asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu fanweeri fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fanweeri fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu li ñu ciy tere rek wàccandiku moom gaawu mooy ko ca sangu wala ko ca fóot ñaanuk bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu defal tiyaaba ci àddina ak àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama digganteeg àddina melul lu dul ni gawar gi nga xam ne dafa wàcc ci ron keru garab di fa dallu dal di jugaat dem bàyyi ko fa xadiis bi at-Tirmidi génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa lii wali dunya maa ana fi dunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin suma raaxa wa tarakaha axrajahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h29 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent timis 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili gee 20h21 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di soo 19h06 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin